nice, you know? Why nice? Not that very. Is something wrong? Yes, oh, yes, yo do ñu fi wut ci ligé wala bu ñu fi wut taw mo ñu fi gën ko da wut ligé yo ñu ngi bëgg dem wut ci ligé yo nga ñu fi wut ci ligé mo ñu wut ci ligé kolda bay bay waaw dama lay xamal lén dé waaw ñun dañu ngi ci ligé a ja bok way gën yi mom bi mom formé di ya bi dara bu ndaw la bu ndaw bi la bu ndaw bi la bu ndaw bi la Gaoussou yow bi ngay ñëw fi waxuma la bu la ma ndo ha mais sama xarit xarit bu bon lo koy doyé ko wax ñu lay tuxlo ah yow mo wax nga nan may ma sama jab kan mo yut mat sama romu papa la di nga nan ma da nga yut yeen sax police la jëm sen grand place bi da fay dak police la jëm bolé len dama sebi di sa tan ak sebi di sa wolé yow mom di nga wax sa bay nan ko da nga yut may wax nga nan ma da nga yut way toy nga fi yépp ngay def dama nak way ba bax na yow di nga fekk kan na yo xey fañ nanum dem da ran nanum dem wëru tay da jam lo ko jëne bi ma dama jël ko tax motax wi non la ki day fekk pression gisoo day wam di day jeki jeki ko la kër ga day toj bol li sami bol li plaadier be pas télé bi bu ko toj moko jam bu am ben loy la ko non non la boy pa man kess wu ne gisé rek moy lool mais xam nga lan la deugalal sa bop ci war bi nga ñew nga liggéey légui dégg nga tag la fenn mala damay liggéey ak yeen jotna dama man affaire bi non moy lool bu le wax ciol bien gar bu ko ci yow tamit mama xolé xam nga ko ci yow mama ki xolé fu la bok mama xolé xam dama utiliser bagage waji la do wut am nan ko xam nga lan fi mënu ci def dara après dang ñuy dox ci lepay leer galé jeexna jaa sama numéro lolu mo non mo ma jëssu ko ma jëss bagage wor wala ko dara way yow atal rafet na ñu ñëw mais sa waji ñu faal ama wa yow wa dara yow xolal oui ba da ngeen bagage rek mais dara xolal mais 5 kilos ba 10 kilos xolal mako jaay taf taf amul benn problème so paré nga ñëw jël ci ko galé xam nga fi yama gëna xam jeexna jeexna sa galé mais galé bi nga dëkkul rafet na fofu la tuxum ba tay ma xolal sunu jaay bi xolal bu ko ragal de way xolal mo la ko jé rek doom ci sa xolal wiru non wiru non moy tay am la bëgg ka tay xolal ñoo far mais xolal tay jëm ma sunu jaay ko ko jox la ay pion nga jox amul problème Père, je suis copati. Tu peux te laver? Père, père. Je lave à l'air. On m'a donné tout le temps. Père, père, père. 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 Père, père, bam taw ma xam lan moy good père yow mom da nga rew yow hé gën len sama kër good père ana Gaoussou la ni yow mom da nga rew man ak sa baye ñoron an nga nan ma good père ah man nga nan good père wa gën len sama kër gën len sama kër jabaté bay bëgg dé nga nan ma good père ñun père amul Gaoussou mo ni fi di quoi top taw ma mbiru gëm gën na sama gën na sama yam ma Wah, kamu bisa apa aja pada Même le pas.
ñëma fi kolda bu ko na dama la bala kon doro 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 do ci do eh duma sama loxo yi nga na ma wax dama nopp ci ni ma ci bay bag bay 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 Gaoussou yo eufal nga. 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 Ga